ni réew mi nu muy doxe ni am nañ ci wàll waaye borom réew mi am na ci wàllam ma ni réew mi nu muy doxe ni am nañ ci wàll waaye borom réew mi am na ci wàllam mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne YouTube SMTV suñu média la télé que nous partageons ñuy am mbégte ak kontaante di leen dégtal seen chronique comme niñ koy defee fukki fan ak juróom yu ne ci weer bi tey nag seen chronique dañ koy daal di tënk rek ci tournée économie bi ñu gis bu président de la république monsieur Macky Sall doon amal ci ay gox yu fasantikoo ci Sénégal mu tàmbalee ko Kédougou ñëw Kaolack Kaffrine ba ci Fatick fi nga xamante ni fa la dëkk ñi gis benn conseil présidentiel yu président Macky Sall amal ci semaine bi ñi gis benn xar kanamu mer bu président boo xamante ni président Macky Sall da kaa daal di wone ci mbooloo di jéem a toroxal sax ñi mu àndal au delà ci attaque bi nga xam ne def na ko ci Pierre Atepa maanaam traité lettre bi nga xamante ni boobu la ko adressé woon muy lettre escroquerie bàyyiwul Ahmed Khalifa Niass ca Kaolack même ba ki nga xamante ne nii moom mooy premier ministre am gis nañ ba mu koy daal di jox loxo président dafa mel ni gisul loxo bi mu nekk ay images yu doy waar Karim Fofana mi nga xamante ne moom moo ŋànk porte parole am maanaam moom mooy porte parole gouvernement bi mu toroxal ko ne ko li nga wax dafa mel ni langue de bois la donc mu nekk lu doy waar président ñi gis aussi mu daal di sous-estimer li nga xamante ni loolu mooy njàngum littérature ba tax na nag muy artu ñi nga xamante ne dañuy focaliser wu trop ci littérature bi am na lu gën littérature donc loolu mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kenn xàmmeetul président Macky Sall ñoom Fabrice Lhomme dañ daan dégg ñuy wax président François Hollande njiitalu réew France ba woon dañ ko doon wax ne un président ne devrait pas dire ça donc am na kàddu yoo xamante ni warul génn ci làmmiñu njiitu réew au-delà de loolu yëpp nag buñ ko gisee moo tax ñu tuddee ko la colère noire di Macky Sall njiitu réew warul dagga santé donc loolu du sa cër président Macky Sall comme ni ma koy waxee saa su ne rek parfois chronique mën na ñëw nekk benn défense boo xamante ne da ngay défense président bi parfois mën na ñëw fekk da nga koy wax yoo xamante ne dëgg la te dëgg neexul nag dëgg moom neexul président Macky Sall ak li ñu won ba ñëpp ngànk la yow yaa ko wax ci say biir wax nee nga ya nitu jàmm nga loolu ñëpp xamee nañ la ko malgré que ne yow yaa ko waxal sa bopp dinañ la ko nangul wante nag am na yoo xamante ni àdduna wërngal këpp ñoo ngi lay seetaan te fu mu toll nii comme ni ma koy waxee ci samay chronique amul kenn koo xamante ni xippuwul ay bëtam di xool Sénégal kon am na yoo xamante ni tey yow yaa ko war a moytu ñëpp salué woon benn geste bu rafet bi nga def ci weer yële ñu génn ba nga taxawee renoncé wu ne doo bokk ci élection yi ñu jëm ba tax nga choisir sa candidat muy Amadou Ba nekk sa premier ministre ngeen nekk di def li nga xamante ni loolu mooy tournée économie kon ngalawaay sooy dem na nga saytu bu baax a baax say kaddu ni nga koy génnee toroxal bi nga toroxal Ahmed Khalifa Niass fële ca Kaolack donc ay mboqam yëpp toog ay naataangoom ay doomam ay rakkam ñii ay jarbaatam ay magam ba tax nag mbir mi nekk mbir mu yéeme lool donc mag kenn du ko toroxal wala kilifa kenn du ko toroxal ci ñenn ñi Pierre Atepa malgré ak li ñu ko mënti waxal amoo woon benn audacieuse toog di ko toroxal di traité lettre escroquerie ndax ak nu mënti demee rek cadre rek la président Karim Fofana bul fàtte ne yow yaa ko fal ñun faluñu ko wante yow yaa ko fal def ko li nga xamante ni moom mooy sa porte parole gouvernement donc kooku defe naa bu waxee même soo ko mënul déggit amoon na beneen manière noo ko mën a waxee wante doo ne ko bàyyil ba ñu ñibbi Ndakaaru donc mel ni gis nañ ay xar kanam yu doy waar donc président ñun
luñ lay souhaiter mooy nekk jàmm ju sax sutura kon desal ci jàmm jooju noonu nga xamante ni nee nga kenn ëpp la jàmm yaa ko waxal sa bopp kenn waxuloo ko président nangul nañ la li nga wax nee nga yow doo nangu benn yoon réew mi di dem ci kaw ngalawaay ku nekk ji toolam def ci lu mu war a def lépp tool bi dem ba màgg ba tàmbalee màgg doo nangu benn picc ñëw di la cofal dugub bi loolu nangul nañ la ko kon bu la neexee kon nga toog garder réew mi wante nag bul fàtte ne aussi tey pouvoir yooyu yépp nga ŋànk am kenn joxu la ko ku dul yàlla ak ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo jël suñuy carte sàndil la ko kon na nga bàyyiwaat xel askan wi contrôler say parole tuuti nañ lool ci di la corriger wante am nañ yàqin ne buñ la waxee di nga dégg donc lenn kese lañ lay ñaan kon ŋànkal li nga xamante ni loolu mooy ay kaddu yoo xamante ne heure bu génnee mën na blesser ay nit sortie bi gis nañ ko tey ñun lu ñu jàngat ci sortie bi yëpp mooy ne que président de la république bu ànd ak benn merange boo xamante ne kenn xamul fan la ko jëlee ku la tooñ kan moo la tooñ président du nitu Sénégal ñoo la tooñ du nitu Sénégal yi ñoo la tooñ ñun lu ñu mënul comprendre mooy président de la république bu toog ñëg dem bay defante say doomu réew président bul fàtte ne dañ la fal jox la lépp booy dem ay motard ñoo lay dar ànd ak sécurité bu mucc ayib information yu mënti am yoo yaa ko ëppale fukki junni yoon kon tey jii yow boo ñëwul dalal suñu xel nga ànd ak benn mer bañ nañ ko ba nga nekkee opposition ñi ñàngal sàll lañ la daan woowee loolu nag mën na nekk nature ci yow ku ci nekk am na noo mel man mii sama bopp am naa melukaan wante nag saa yu sama làmmiñ di génn benn kàddu rek kàddu bu wër te wóor lay doon ba tax na nag du ma blessé qui que ce soit kon président de la république ñoo ngi lay ñaan ngalawaay xamuñ ba xam ndax gis nañ da nga dem Allemagne dem di défendre Afrique défendre boobu ngay défendre Afrique war nga mën a toog défendre ko réew mi noo koy défendre mooy nekk nga fexe ba génn lépp loo xamante ne da nga ko liggéey ci diggante 2012 ba 2024 nga génn lépp def ko ci benn clé foo dem ci côté tournée économique yooyu nga xamante ne loolu ngay def bul diggee président bul diggee jëlal clé bi nga dem def ay écran géant ci réew mi foo mënti dem projecté li nga xamante ne loolu mooy sa bilan nga défendre sa bilan nit ñi jàngat ko xam ne président bi def na fi ni ki mel donc loolu la ñuy xaar ci yow wante nekkul toog di dagg santé mu nekk benn mbir mu doy waar àdduna wërngal këpp ñoo ñuy seetaan comme ni ko tubaab yi rek di xaaree ci réew mu am kawo ñi dem lekk li fa nekk lépp président bul yóbbu réew mi ci kawo nee nga doo dangu ku yóbbu réew mi ci kawo kon nit ñi fu mu toll ni seen dënn yi dafa fees nit ñi dañu mer comme ni ma koy waxee surtout la plupart ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jeunesse bi li ko tàmbalee ñu am 20 ans jàpp 35 ans kenn si ñun suñ xol neexatul kenn si ñun yaakaaratul ren ci Sénégal kon boo demee bay toog na nga xam bu baax a baax ni ngay waxee tuuti nañ lool ci di la corriger wante am nañ aussi droit wax ne ni nga waxee da ngaa juum donc loolu mooy démocratie bi nga xamante ne nee nga yaa ngi koy woote diggante 2012 bañ la joxee réew mi ba 2024 bu ko yàq ndaxte lu la fi dese bëreetul donc sant leen gërëm leen di leen jox dig daje ba fii ak 15 jours incha allah ci seen beneen chronique ku nekkoon ci waxukaay bi di Agibou Diong ku nekkoon ci machine bi di Mame Seydi donc di leen sant di leen gërëm di jaajëfal bu baax a baax suñuy internautes gis nañ abonné yi nu muy yokkee donc fi ngeen jàpp foofu la di gërëm madame la directrice Soxna Ndeye Faye di leen jox dig daje ba 15 jours yii di ñëwaat ci seen yeneen chronique jaa ngeen jëf. mani réew mi nu muy doxe ni am nañ ci wàll waaye borom réew mi am na ci wàllam. mani réew mi nu muy doxe ni am nañ ci wàll waaye borom réew mi am na ci wàllam.